mbokk yi asalaamu aleykum. Chers patriotes, militantes et militants, sympathisantes et sympathisantes, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen jaajëfal, di leen delloo njukkal ci seen taxawaay. jaare ci yéen di nuyu mboolem seen sénégalais yi nga xam ne ak kudul sénégalais sax ñoo ngi toog seen kër waaye jàkkaarloog ndaje mu am solo mi nga xam ne mooy clôturer suñu premier congrès ordinaire bi ñu tàmbalee démb mën naa wax sax barki démb ak fusion bi te dëkk war koo tëj ci daje bii nga xam ne moom la ñu am tey. mbokk yi, Pastef est avant tout une idée et on n'assassine pas une idée. On ne tue pas une idée. li nga xam ne pas-pas la nekk ci xolu nit ñi seeni xalaat di ko jëmmal loolu kenn mënu ko suul. wax jey bëri pexe yey bëri waaye lu ñu def rek mu yokk doole Pastef parce que Pastef c'est plus qu'un parti politique. C'est une idée mouvante, c'est une doctrine, c'est une conviction forte qui bat dans le cœur de millions de Sénégalais, de la majorité des Sénégalais, mais qui aujourd'hui transcende les frontières du Sénégal pour battre dans les cœurs de millions d'Africains. C'est ça Pastef. moo tax kenn mënu koo pexel coori pexe yi bëri waaye kenn mënul fexe ba suul Pastef. Pastef c'est le don de soi pour la patrie. moo tax lii ngeen def mennum Pastef moo ko mën ci géewu Sénégal. lii ngeen def néew na ko mën a def ci géew politique u Afrique wala àdduna. mbokk wi idée yooyu idée boobu ak conviction boobu tey mooy wéyal yoonam. dañu war a xam ni révolution boo gis dafa am yoon bu muy jaar. ku wax yoon nag gis léeg-léeg xam ne ci léeg-léeg nga fekk ci benn obstacle léeg-léeg sax nga fekk ci loo xam ne faw nga wiiri génnaat fa nga bëgg a génn waaye li am solo mooy à la fin du voyage que l'objectif soit atteint. Et nous sommes dans ce voyage. kon damay njëkk a gërëm vous me permettrez avant tout de remercier tous nos hôtes étrangers, dont certains sont encore à Dakar, certains sont ici dans ce stade, de les remercier d'avoir fait le déplacement pour venir répondre à l'appel de Pastef. C'est des partis frères, des partis amis avec lesquels Pastef noue une relation qu'on voudrait étendre progressivement dans tous les pays d'Afrique pour que le courant de pensée que nous incarnons, un courant de pensée souverainiste, patriotique, qui n'est pas exclusif des autres, mais qui pense d'abord aux intérêts du Sénégal et aux intérêts de chacun de nos pays, que ce courant de pensée puisse prospérer, s'aimer et se répartir dans tout le continent. Chers représentants de vos partis respectifs, permettez-moi au nom de Pastef, dont vous voyez une illustration aujourd'hui, de vous dire merci et de vous souhaiter un bon retour chez vous. bi ma pare ñooñu ma gërëm l'ensemble du peuple sénégalais parce que politique dafa am parti politique ak ñi ca bokk ñi fi nekk ñépp waa Pastef lañu waaye am ñoo xam ne duñu jënd carte politique duñu jënd carte parti politique bokkuñu ci parti waaye seen xol mën na faral parti boobu wala leader boobu loolu la ñuy wax sympathisant. ñoom ñépp ñu ngi leen di boole di leen gërëm di leen jaajëfal ndax seen taxawaay bokk na ci li tey pexe bu ñu sos jëmale ko ci Pastef mu na sax. ma teg ci nag sama jàmbaar yi
sama jaar yoo xam ne Sénégal amul seen fay man mi di wax ak yow awma seen fay mooy les militantes et les militants de Pastef que vous êtes dama bëgg ngeen tàccu seen bopp ngeen tàccu seen ndax seen taxawaay moo réhabilité la politique au Sénégal demoon nañu ba ñépp ñàkk yaakaar ci politique koo wax mu ne la politique buñ ma joxul du ma def ndax politicien jaru ko buñ ma joxul du ma génn balaa may déplacé wu nañ ma jox 2500 ak t-shirt ak lu demee noonu waaye yéen ci seen taxawaay yéen a jëmmalaat politique ñu xam ni engagement politique c'est s'engager pour soi-même parce que c'est pour s'engager pour sa nation c'est s'engager pour son peuple c'est s'engager pour son avenir et l'avenir de ses enfants de ses petits-enfants man damay anorgueilliru saa su ne dellu sant yàlla ne li ma am ci militant fii ci Pastef te nag yéen a ma boole gaay ya yéen militant Pastef yéen a ma boole gaay yi li ma gaay yi iñaane du man sama jëmu bopp de waaye qualité militant yi ñu yàlla jox moom la ñu iñaane coow li yépp leen la léeg-léeg sax ma ne est-ce que de temps en temps bu ñu xewlee du ma leen abal quelques militants Pastef ngir ñu may ma jàmm tuuti yéen yéenay problème bi kon ñu ngi leen di féliciter vous les militants Pastef commencez ko par les 533 sections communales yi nga xam ne teew si nañu ñoo jox congrès bi sa forme institutionnelle bawoo ci fépp ci Sénégal ak les cellules yi nga xam ne ñooyu diaspora bi ñoom laay jiital ci ngërëm gi di leen féliciter teg ci nag mboolem seen militants yi coordination départementale yi section communale yi les cellules dans tous les quartiers dans tous les villages du Sénégal ñi nga xam ne ñoo nekk au niveau central le bureau politique le conseil national le COMEX les secrétariats ñoom ñépp seen taxawaay rafet na c'est vous qui faites Pastef c'est vous qui faites la fierté de Pastef kon ñu ngi leen di gërëm waaye di yokk ngërëm gi nag ci bi ngeen jëlee seen confiance teg ko ci suñu jëmm gu néew gi maa ngi leen di remercier te xam ni je mesure pleinement du caagee ne rek parti bi biñ ko créé ba léegi man maa ko jiite woon que lii dafa waroon doon formalité déedéet ndénkaane la ci yàlla wax ndénkaane du lu tuuti moo tax li ngeen def démb à l'unanimité mooy 100% ngeen jël ko muy confiance bu ngeen renouveler ci sama jëmm lu rëy rëy la ci man ma jël l'engagement solennel ici jëlati ko fii ni duñu toog ba ngeen ne Ousmane Sonko trahir na les idéaux et les principes du parti loolu du musa am parce que du suñu gëm-gëm du suñu yar du suñu cosaan ak suñu aada du suñu xeet amul lenn loo xam ne nangu na loolu nit bu ngor jógee ci yow dara desu fi bu ngor jógee ci yow dara desu fi waaye ngor sax yomb na dañuy wax bu gore jógee ci yow dara desu fi kon ànd du dox bu yàgg naa leen wax ni bàyyi politique moo ma gënal war na jeeg ay militantes ay militants ay sympathisantes ay sympathisants ñu ne kii daf ñoo wor par rapport ak li ñu waxante woon mën na am ay problème ay jafe-jafe mooy nit bëggoon na lii amu ko mu jàpp ni président parti bi moo ko joxul waaye loolu du ci principe bu parti yi li may wax mooy li nga xam ne moo tax ñu daje lii les principes fondateurs du parti la doctrine du parti kooku duma ci musa jàppante kenn wala ku ma ci jàppanteel moo ma tooñ
waaye nag yi nga xam ne mbirum nit la ci jëflante am na fi amaat fi élection mun na jot nit bëggoon ñu investir ko commune sangam investiruñu ko mu mer kooku beneen affaire la waaye les principes l'idéologie les raisons pour lesquelles ce parti a été fondé pour lesquelles on s'est battu man Ousmane Sonko ma ci musa trahir kenn bu soobee yàlla. Quand vous nous avez fait confiance ñu ngi leen di remercier waaye quel sens est-ce que moi je donne à cette confiance? Quel sens je donne à la responsabilité, à l'autorité dont je suis investi pour présider aux destinées de ce parti, pour prendre des décisions à votre nom à tous? Lan moo war a tax tey mu mën a nekk fii ma nekk yor micro di wax yéen ñëpp ngeen déglu ma lan moo war a tax fu ma romb ngeen ne ma président ban sens laa jox loolu? Parce que principalement dans nos pays l'un des problèmes bi ñu gën a am ci réew mi et de manière générale en Afrique mooy nit ñi dañoo xamul lan mooy pal. ku ñu fal foog nga ni yow léegi da nga aju ba ña nga àndaloon dañ laa war a nekk toog ci suuf di la xoolee ci kaw. loolu du responsabilité. ki ñu fal moom dafa war a xam ni moo gën a suufe ci ñi ñu àndal ñëpp ndax proverbe danaan saydul qawmi qaadimuhum ki nga xam ne moom la ñu jël ne ko yow ñëpp daje nañu xool ni yaa ñu doy ñu jiital la yow yaay le serviteur waroo xaar ñu servir la. kon responsabilité bi du lu ñuy diir mbagg du tax ñu yëkkati mbagg du lu wàll tax ñu teg suñu bopp fu ñu nekkut waaye dafa war a commander beaucoup plus d'humilité encore d'être à l'écoute de chacun et de chacune d'entre vous xam ni yéen a ma gën yéen ñi ma tànn wóolu ma te mu leer ma ni ñu bari ci yéen ñoo ma gën ñu bari ci yéen ñoo ma gën a baax ay qualité ñu bari ci yéen ñoo ma ëpp xam-xam ñu bari ci yéen ñoo ma gën baax parcours. kon nit buñ la jiitalee xamal ni sa première responsabilité mooy nga wàcce sa bopp. man de bu dul woon li ngeen di insisté yéen seen bopp ci mbirum sécurité su may génn sax ma ànd ak garde du corps ci biir nit ñi laay nekk dëkk ci biir nit ñi di jëflanteeg nit ñi. kon xam leen ni je suis votre serviteur. ci lan laa ni servir pas ci sama bëgg-bëgg bopp waaye li nga xam ne moo ñu dajale fii ñun ñëpp dañoo dox ba daje ñii Matam lañu dëkk ñii Kédougou ñii Kolda ñii Ziguinchor ñii Mankaañ lañu ñii olof lañu ñii séeréer ñii joolaa ñii pël. kon li ñu dajale ñun ñëpp mooy benn gëm-gëm bi ñu am ci lan la ñu war a def pour Sénégal baax. man ci loolu laa leen di servir ci loolu laay nekk suba ngoon guddeeg bëccëg. kon dama leen di remercier encore une fois wax leen ni on mesure la portée de ce choix waaye choix bi c'est la consécration d'un parcours ndax mbooloo boo ko jiitee fukki at ak ñaar ñu ne yeesal jot nañu tànnaat la dafa fekk peut-être am na loo wuyoo sa digganteeg nit ñi ci jiite boobu waaye du sama jëmm man dong kon dama bëgg ngeen féliciter ma it ñi nga xam ne parce que àndandoo dafa baax am àndandoo yu baax mooy tax njiit mën a performer te dafa am ñoo xam ne gis naa sànq ay jëm yu bari ñu wan leen fi ngeen tàccu kenn ku ne ci ñoom mënoon na taxaw fi ma taxaw tey kenn ku ne ci ñoom dafa di collaborateur boo xam ne bu sincère bu loyal bu fidèle collaborateur boo xam ne jaar nañu fu ne te nag dañoo génn ci épreuve dinaa ci dellu léegi gën a leeral lu bëree bëri kon moo wax leen ni fii ñu toll nii dañoo génn jóge ci li ma tuddee la première phase de la clarification mbokk yi politique ak xel ñoo ànd politique ak xel ñoo ànd
politique doole baax na ci tuuti te yéenay suñu doole waaye doole gu ànd ak xel mënul am résultat dama leen wax ni lancé woon nañu la phase de clarification à partir du 8 juillet 2025 mooy keroog bi ma toogee King Fahd am lu ma njëkk a junj ci li nga xam ne ñu ngi ko doon ruumandaat di ko togg te muy woon musiba si ñun boo ko njëkkee wax defe naa ñu bëri ci yéen comprendre ñu woon amaana sax dañoo xam ne man sànni woon xeer bi ne Pros lu muy wax nii Pros dafa yàkkamti Pros nii ak nii boobu man gis naa lu ñu bëri gisul xam naa lu ñu bëri xamul waaye dafa am nu ñuy àndee mbir nuñ koy tegee fuñ koy jaare ba egg ci fañ ci war a egg keroog bu ñuy dëgmal le grand rassemblement du 8 novembre dama leen ne il y aura un avant un pendant et un après 8 novembre mbokk yi est-ce que seede ngeen yéen ñëpp tey jii ni il y a eu un avant un pendant et un après 8 novembre clarification boobu dafa waroon a am parce que li nit ñi doon togg ci suuf te bu ngeen dajee ci biti ñu siiñ la lëng la wane ni xarit ngeen wane ni frère ngeen ci parti bi fekk ñi ngay gas kàmb ci suuf bu ñu yàlla mayuloon ñu teel koo gis bu mën cee doxal li ñuy doxal kon bu ñuy yàq li ñuy yàq fekk parti bi jeex na kon ñun ñëpp nañu dellu sant yàlla ñun ñëpp nañu dellu sant yàlla du mënin du xarañteef waaye damay wax ni yàlla moo bëgg la projet Pastef parce que yàlla moo xam ni projet bi dëgg moo ko lal caaxaan lalu ko te gëm naa ni ilaa yow mi diin fii léeg ñu ngi fidèle à ce projet fii léeg projet bi ñu ngi koy jàppee jaamu yàlla fii léeg projet bi ñu ngi koy jàppee don de soi pour la patrie lu waay sumb mu wëlbati ko këpp ci yow du suñu mënin du suñu njaarte du suñu xarañteef mais yàlla du seetaan yàqte jël le dessus ci li nga xam ne mooy dëgg kon tey nee naa première phase de la clarification bi génn nañ ci lan mooy résultat bi mooy bëri na ci ñun wala ñun ñëpp sax waaye bëri na ci sénégalais yi mais partout en Afrique et dans le monde man li may jot ci ay messages ay témoignages ba ci ay kilifa yoo xam ne chef d'état la bëri na ñoo xam ne am nañu surprise bëri na ñoo xam ne am nañu déception waaye man awma surprise awma déception damay wax alhamdulillah parce que nag bëri émotion la te c'est normal dama wax léegi politique c'est avant tout la raison c'est la raison avant le cœur ñun nag patriote dañoo xaw a émotif yenn saay te dinaa ci dellu si dañoo xaw a émotif rawatina nag lépp lu xaw a laal Pros gars yi xaw a am nuñ ko jàppee mais yàlla buy defar day mel ni ku yàq man keroog dama sant yàlla parce que dama jàpp ni li ma doon ñaan yàlla ci clarification am naa ko bugguma woon dara yàqu nag su ma sañoon yaakaar bi kenn ku ne ci ñun amoon ba ñuy ji nguur gi en 2024 yaakaar googu continuer way waaye nii mu doxee nii mënoon na doxee nu ko gën a garaaw fuuf kon dañuy sant yàlla kon sur le plan politique clarification am na Pastef est resté Pastef Pastef est plus Pastef que jamais Pastef en sort pour être la plus grande formation politique bu doon 54 la ñu woon tey ñu ngi 75 loolu mooy réalité bi ci wàllu idéologique ak doctrinal léegi Sénégal yépp xam nañu ñan ñoo bëgg rupture ak changement
ak ñan ñoo bëgg statu quo wala delloo ci système bi fi ne loolu leer na au moins kon ba léegi ñu ngi ci clarification mais loolu set na def nañu ñaari at ci gouvernement ñépp xam nañ ni la bataille contre la corruption pour la justice pour la souveraineté pour la récupération de nos avoirs pour la renégociation des contrats ñépp xam nañ ni primature lañ ko doon defee Premier ministre Ousmane Sonko moo ko doon xeex kon ñépp xam nañu ñan ñoo conforme au combat de Pastef un combat pour la patrie un combat pour la souveraineté ak ñan ñoo bokkoon ci ñun fekk leneen la ñu gëm te ñun xamuñu ko tey ñu bëgg a restaurer le système ancien léegi feeñ na kon ci clarification ba léegi sur le plan institutionnel clarification am na waaye clarification institutionnelle bi dañ koo teel a démarrer mooy bi ñu ñëwee toog ne asalaamaaleykum waaleykum salaam balaa ñuy toog sax gannaaw bu ñu désigné candidat am na ñu commencé woon gis moo tax keroog bi ñu dëgmalee élection législative ñu gis lii di ñëw ñu dañu fexe ba téye suñu assemblée ndax nit ñu ne nañu fexe ba téye suñu assemblée ay suñu téewuloon assemblée bi ci jamono jii ay bu ñu loolu rëccoon ñu ne kon yàkkale dafa am fu mu yem yàkkale dafa am fu mu yem lu ko may rek nga fanaane fande yow ak sa njaboot kon nañu fexe ba am lu ñu téye te amul cër bu gën a central buy que assemblée nationale cim réew looloo tax ñu def li ñu def yàlla jàppale ñu ci militants yi takk seen ndigg ñu wëraat Sénégal yàlla jox ñu lii mu ñu jox kon assemblée bi tey bokk na ci clarification bi nga xam ne door nañ ko fekk coow amagul kon clarification institutionnelle am na ñu dox nag ba léegi camp yi leer na ku nekk taxaw fi nga taxaw ba bëgg a wax sénégalais yi nit ñi nga xam ne ñooy les marchands des crises ñi nga xam ne crise dañuy dunde crise moo tax ñuy jot ay financement crise moo tax ñuy dund crise moo tax ñu mën leen recevoir palais kuy génn yóbbaale sab enveloppe ñooñ ñoo bëgg a gëmloo sénégalais ni crise am na crise amu fi il n'y a aucune crise institutionnelle au Sénégal il n'y a pas de crise configuration politique bi am Sénégal yàgg na am fëne ci àdduna te bal tàkkul coow amul c'est le peuple qui a choisi le peuple a choisi de confier la présidence de la République à quelqu'un même bu dee ñun ñëpp xam nañ fi ko yàlla jaarale waaye c'est le peuple qui a choisi et le même peuple aux mêmes proportions et pour un résultat plus déterminant a choisi de confier l'Assemblée nationale à quelqu'un d'autre ou à un autre kon ban crise moo fi mun a am constitution ak loi yi ne lii mooy cëru exécutif lii mooy cëru législatif ku nekk war a doxal li ngay doxal yemale ko ci loolu mu yem ci waaw réew yu mel ni France bi mu amee cohabitation mu am ñu yor législatif ñeneen yor exécutif da ku ñu parti est-ce que dañoo xeex kon crise amu fi bis mu ne ñu koy def seen titre crise au sommet de l'État déedéet ñàkk déggoo entre ay nit ak ay courant politique am na et ni l'État du Sénégal ni les institutions ni l'État du Sénégal ni ses institutions ni sa sécurité ni sa stabilité ne sont engagés aujourd'hui benn problème amul ci réew mi kon ñi ngi dànkaafu parce que complot yi ñu musalal yépp ñu ngi koy jaarale foofu booy crise am na il faut que def li moo tax ñu ruumandaat li ñuy ruumandaat di ko bëgg a jaarale ci ay institutions yu am vocation judiciaire wala àtte li ma bëgg a wax nit ñi ce pays a assez souffert des complots et des combines
Ce pays a assez souffert des complots et des combines. te booy seet ñi koy def dañ leen di lim bariwuñu sur 17 millions de Sénégalais nekk ku nekk yem fu mu war a yem yow mii di haut fonctionnaire charte daf la wax lan mooy sa liggéey ñu dem ba loi ne la même sa supérieur bu la joxee un ordre manifestement illégal da nga war a bañ yow mii di gradé militaire force de défense et de sécurité ab président de la république kenn du ko topp ci bëggam bu dee génn na ci constitution wala génn na ci loi yi kenn ku ne na xam ni il est là pour remplir une fonction au nom du peuple sénégalais nu ñu jox cër président de la république bu la bëggee joxañ loo xam ne ay intérêt politique am kese la bu ko ci topp te yàgg na am ci réew mi benn nit ñi delloo ci seen xel te xam ni c'est ça le Sénégal c'est le peuple c'est pas de s'enfermer dans des bureaux au palais à la primature wala au ministère de la justice foog ni loolu mooy Sénégal saa su Sénégal tàkkee loolu moo ko taal parce que c'est des gens certaines personnes dem ba fàtte ni ñoom dañoo bokk ci peuple bokk ci réew ñu jàpp ni ñoom nag les parcelles de pouvoir qu'ils ont mën nañ ci abuser pour les beaux yeux ou le plaisir d'un président de la République na ñëpp delloo seen xel rawati nag nguur goo xam ne at ak genn wàll daanaka moo ci des lu fi jar sacrifier sa bopp nañu jël exemple sur l'histoire récente am na ñoo xam ne defloo nañ leen man am na ñu ma ci waxal ñoo xam ne defloo nañ leen waaye nee nañ ma rëccu naa te dinaa rëccu ba àdduna di tukki defloo nañ leen te tey ñu ngi koy rëccu am na ñoo xam ne defloo nañ leen tey ñi ngi tëju ñemewuñu génn ci mbedd mi ba ñi doon def tey ñoo leen dem réhabilité di leen génne di leen recevoir waaye boobu ba léegi kenn déggu leen ñi ngi tëju woon ci seeni cave kon lu ko fi jar il n'y a pas de problème ni de crise institutionnelle au Sénégal bu amee rek ay nit a ko sooxe te xam ngeen ñi may wax buñ ñi tax a wax nag ndax am na lu ñu xam ci réew mi ku yàlla teg fi mu ma tegoon ñaari at neew ma xam nga lépp de waaye la ëmp bariwut kon na nit ñi delloo seen xel ce pays a besoin de stabilité il a besoin de paix il a besoin de tranquillité kañu teg mu ne moo yor exécutif war naa tal leneen lu dul tey ay combine politique ndax réew mi métti na ñun ñëpp xam nañ ko lenn ndono la li ci ëpp bokk waaye am na loo xam ne man bi may nekk primature di liggéey fajar ba 1 heure du matin taluma parti taluma politique militants yi di ma mere ku nekk naan il est injoignable ba gëm ni ñun ñoo woote ba ñu jox ñi war a servir le pays xalaat woon ndekte booba ñeneen a ngi xool di togg nu ñuy defaree ñoom pour xalaat ay beneen mandat xalaatuma ko woon kon tey ki nga xam ne moo yor exécutif na jublu nañ ko defee ci ñaari at yi ci yittey sénégalais yi parce que liy maywaat mandat du nu may def ba écarter tel candidat wala nu may def complot nu may def jënd tel maire waaye lii may beneen mandat mooy lan ban résultat ngay présenter sénégalais yi dans 2 ans kon nañ jublu ci loolu ñun ñii nga xam ne ñoo yor législatif nañu yor liggéey bi sellal ko te jiital ci intérêt Sénégal bul bloqué dara parce que rek damaa bëgg a nekk ci xeexu politique loolu amul solo lu ñu fa andi luy njëriñu Sénégal suñu responsabilité mooy ñu jàllale ko nu mu gën a rafete kenn ku ne na def li mu war a def réew mi jëm kanam dans 2 ans et demi sénégalais yi tànn si et que cette fois-ci ñu créer toutes les conditions pour que les Sénégalais puissent choisir. Il est temps que les Sénégalais choisissent. Depuis longtemps, les Sénégalais n'ont pas. Depuis longtemps. ab peuple boo xam ñëpp jàpp nañu li ëpp ci peuple kii la bëgg nga ne kooku dama ko bàyyi fu mu taxawee ci kanam peuple bi ñu choisir ko loolu dafa war a jeex Sénégal. Nun Pastef
amul adversaire bu ñu ragal ku nekk Sénégal ak ku nekk bitim réew dañu ñëw ñëpp teg seen candidature élection yi jaar yoon de manière transparente ku ci wóolu boppam mu ñëw samp ndëndëm au soir de l'élection ñu ne kan moo gagné te ñun xam nañ ni incha allah Pastef lay doon kon loolu rek la moo fi nekk. kon pare nañu deuxième phase de clarification première phase de clarification ñu war a jublu nag ci deuxième bi mooy la clarification électorale ndax ñi ngi dëgmal élection locale en janvier 2027 incha allah dëgmal élection présidentielle en février 2029 incha allah kon li may ñaan les militants et les militantes d'abord ma def benn précision Pastef du d'accord report élection locale ku pare ñun pare nañu ku parewul ñun pare nañu te ma fàttali ni fii au Sénégal kenn mënu fee reporter élection te jaarale ko Assemblée nationale ñu voter une loi d'habilitation mënul ne kon le président de la République signé décret bi moo gën yéexal bi amul solo gone gu dem ba wóolu ay dooleem lamb gaa ngi nii bu ñu sifflee ñëwal nga bëre amul may leen ma defarwaat amul may leen ma entraîné waat amul dama fàtte sama gàllaaj amul sëriñ bi nee na ma moom bëre rek sëgg ñu bëre benn yoon mu jeex kon en perspective de ces élections li may wax militants yi ak militantes yi li ma leen njëkk a ñaan mooy organisation dañu organiser wu dañu dellu si ci esprit Pastef amaana bëri nañu fi nekk ak ñu nekkat feneen kenn ku ne jàpp na ni sama gox man maa war a nekk le prochain maire jarul xëccoo démb validé nañu la charte des élections nañu ànd ak jiital l'intérêt du parti muy benn nekk maire ce n'est ni le début ni la fin d'une vie man nekkoon naa maire nit mun nga bàyyil sa morom yàlla ubbil la lu ëpp maire fuuf li ma leen di sant it mooy na ngeen continuer nekk des militants et des militantes ouverts yaatal parti bi parce que sénégalais yépp wax naa ko waxaat ko am nañu cofeel ci Pastef te bëgg nañ ñëw bu leen tëj bunt yi ñépp xaj nañ ci ñetteel bi mooy ñu xam ni parti politique bu mel ni Pastef idéologie bi muy doxee c'est pas un parti qui vit au rythme des élections élection étape la rek mais d'une élection à une autre élection il y a plus important que ça kon nañu dellu sur les fondamentaux du parti loolu am na ci solo ma dénk leen nit li nga xam ne mooy orientation globale au-delà des élections là je parle aux militants aux militantes rawatina ndaw ñi jeunes yi rawatina jeunes yi yéen les jeunes bala may wax dama bëgg ngeen tàcc seen bopp vous êtes formidables tàccu leen seen bopp bu baax parce que vous êtes formidables te ñaari at ñu bokk ci gestion nguur gi dafa am lu ma ci nemmeeku. Vous savez, l'exercice du pouvoir est très délicat. Pouvoir mënoo ko yor te de temps en temps ba ci sa njaboot sax
doo poser acte boo xam ne amaana du neex Masamba wala Mademba moo tax ñoom seen préoccupation bi gënoon a rëy mooy est-ce que Sonko digganteem ak jeunesse bi yàqu na est-ce que ndaw ñi mere nañ ko tous les prétextes ont été bons bu ñu nee fii ambulant mënu fee taxaw ñu dem ne leen gis ngeen waa ji bëggu leen bu ñu nee problème am na université ñu dem essayer wëlbati étudiants yi parce que seen obsession mooy nañu fexe bañ ne Sonko digganteem ak ndaw ñi yàqu na loolu mooy seen obsession kon yéen ndaw ñi li ma leen di ñaan Pastef est devenu un parti mature. C'est le parti le plus complet au Sénégal. Toutes les lignes coché nañ ko. Parti bu eggee foofu nag dafa war a doon un parti modèle. Dafa war a doon un parti boo xam ne du yomba jam ci attitude ñi ko bokk, ci seen comportement, ci seen kàddu. Parti bi dafa war a fexe ba doon un parti exemplaire. Parce que benn yi nga xam ne ba léegi dañuy am appréhension kenn ku ne su ñun suy wax day jàpp ni kilifa diine nga koy déglu maga nga koy déglu xale bu ndaw a ndaw mi ngi koy déglu kon ñun dañu war a xool nu ñuy waxeek nit ñi moo tax bu leen topp Pastefu 2021 du Pastefu 2026 kon yenn kàddu yi ñun nañ ci génn parce que ñooy parti majoritaire les colibés les insultes les injures jël nit utal ko tur di ko tuddee yooyu yépp ça ne grandit pas Pastef ñun weesu nañu loolu Pastef est un parti d'idées un parti de savoir un parti de science un parti de programme je veux que ngeen déglu ma baax la jeunesse léegi rek bi may génn ci oto bi dégg naa ay slogan mais yéen ëpp ngeen loolu léegi yéen ëpp ngeen loolu la jeunesse du parti ëpp ngeen ay slogan ak ay tur yu ñuy tuddee nit lépp loo xam ne day doon lu njaga su ñuy teg ci nit bàyyi leen ko wane leen ni vous êtes une jeunesse bien forte une jeunesse intelligente une jeunesse intellectuelle une jeunesse citoyenne wane leen ni li ñu woote ci li war a jëmale réew mi kanam yéen a ngi koy incarter c'est ça que je veux désormais ne cédez pas à la provocation parce que ñoom li ñuy wax xam ngeen lan la dañ naan ndaw Pastef ku neex a booleeg sénégalais yi la ku neex a booleeg àdduna la ku xëy naan kafeem rek xaw a am lu ñagas sum wax ci Ousmane Sonko rek ndaw ñépp topp ci ñun dépassé nañu loolu yonent moo ñu gën fuuf te dégg na lu ne waaye lu ñu yëkkati rek ci ñun loolu day wëlbati ku nekk avantage ci ñun kon li ma leen di ñaan parce que déglu leen ma bu baax dama xam seen stratégie xam li ñuy togg te lépp lu ñu def suba ba ngoon jot yàlla may nañu mu egsi ci ñun la ñuy togg mooy fexe ba li fi amoon diggante 2021 ak 2024 ñu defaat ko dañuy fexe mooy ñoom li ñu bëgg mooy génne àlli ci bëtu àdduna yépp ni Pastef parti fitna la parti xuloo la parti saaga la parti xeex la moo tax ñu leen di provoquer ils vont rester dans la provocation dañu fay ay nit ne leen saa yoo xëyee waxal lu ñaaw ci Ousmane Sonko dañu fay ay nit ne leen provoquer leen bu ko defee xale Pastef bu réagir ñu ne dem leen jàpp ko parce que moo wax diw lii moo wax diw lële Pastef moo mag loolu ne tombez pas dans ce piège li ma leen sant mooy rester dans le travail de massification rester dans le travail d'éveil des consciences sillonner le pays dugg leen ci village yi dugg leen ci gare routière yi dugg leen ci école yi ci université yi parce que loolu mooy dëgëral parti bi li ma leen sant j'ai sorti 2 ou 3 instructions ku xam parti bi xam dañoo bëgg a changer complètement génne naa instruction ne leen 1 million de cartes de membres démb lancé nañu placement carte de membre yi
bëgg naa ñu am lu ëpp 1 million fuuf jël leen carte de membre yi les Sénégalais vous attendent ils demandent ces cartes de membre là dem leen ngeen placé ko nee nañ leen dañoo bëgg ngeen taxawal 10 000 cellules à travers le Sénégal à travers les 553 communes à travers les villages dem leen ngeen taxawal cellules yooyu ñoom amuñu potentiel bi ñu am ñoom ndaw topp leen intellectuel topp leen diaspora topp leen lenn la ñu am mooy dem fay ay nit ñu toog ci presse bi di wax bàyyi leen foofu ñuy wax dugg leen yeggali le travail parce que en 2029 ñun bëgguñu 54% de bëgguñu 56% de bëgguñu 60% de 2029 à cette heure-ci bëgg naa ñu ne 70% minimum loolu liggéey la donc sortez de ça sortez de ça bu leen tombeeti ci seen piège ku wax bàyyi leen ko ci wax ku wax bàyyi leen ko ci waxam xam nga alquran dafa ne wa ida xaatamuhu aljahiluuna qaalu saama ndax xuloo ñaar koy def ñaar mooy def xuloo alquran bi muy wax nitu yàlla yu baax yi daf ci boole waa jaahil nag bu dee ci diine mooy ku gëmul waaye mun nañ ko jël ci àdduna mooy ku xamul ñi nga xam ne nag xamuñu mënuñu kenn dégluwu leen kenn topp leen kooku bu ñëwee di tongoo nee ko salaam man awma sa jot ndax ñun ñoo takk càq bi ñun waa Pastef dama bëgg ngeen xam ni mbir mi bu yàqoo rek ñun la yàqul Pastef ñoom nag dañoo toll ci suñu mënul lekk ci cere gi nañu fexe ba xajamal ko nañ ci sotti suuf bu leen topp ci loolu j'insiste beaucoup sur ça parce que ça me fait très mal chaque jour su ma xëyee ñu ne jàpp nañu tel militant de Pastef parce que wax na lu mu warut a wax ñaata yoon laa leen wax ni jaru ko ça n'apporte rien à la cause et au combat da ca des lu tuuti la nañu muñ te jublu ci liggéey bi 10 000 cellules à travers le pays 1 million de cartes de membres waaye leneen lu ma leen di sant na ngeen bindu te inciter les jeunes ñu bindu ci liste électorale yi bindu leen parce que am cofeel ci Ousmane Sonko am cofeel ci parti bi teew bindu woo amul njëriñ kon nañu gën a góorgóorlu ci yooyu mbokk yi Pastef est le plus grand parti du Sénégal par la volonté de Dieu lii ñu toll nii yépp ñu ngi ci yoon bi génn guñu ci yoon bi yàlla may na ñuy xeex 10 ans ci 10 ans yi fal nañu ay député fal nañu ay maire fal nañu président de la République ci 10 ans yooyu fal nañu président assemblée nationale ci 10 ans yooyu am nañu ay natt yu ñu dab lenn ci ñun tey ñi ngi sàngoo suuf te gëm projet bi moo ko waral lenn ci ñoom ñun jël nañ ci ay dog-dog yu doy waar ci 10 ans yooyu dund nañu ay déception yoo xam ne liggéey nañu ba def nit kilifa moo xam maire moo xam député moo xam président mbir mi dox ñu gis ci safaan ak lu ñu yaakaaroon waaye nag bu am recul tuuti seet loolu yépp boo ko dajalee dafa gën a dooleel Pastef dafa yokk Pastef te expérience boo xam ne li tubaab naan un tri naturel tey ci bii épreuve ñu mujjee dund le tri naturel a été fait te nañu sant yàlla bu dee sur les millions et des millions de Pastefiens ñi nga xam ne tey rocceeku nañ dañ leen di compter bëriwuñu kon Pastef a et incarne la confiance des Sénégalais. Pastef est un modèle pour l'Afrique et pour le monde. Quand on est à ce niveau, il faut mériter son rang. Et c'est pourquoi j'insiste enfin sur la formation. On a des militants extraordinaires. waaye ñun ñëpp commencé ko ci man dañoo soxla formation.
formation ci tenue formation ci comportement formation ci xam lan mooy dëgg-dëgg programme parti bi formation pour xam lan mooy fi ñu dëgmal ak fi ñu jëm formation pour xam naka la ñu war a comporter wu en tant que citoyen et c'est pourquoi j'insiste depuis quelques jours sur la formation et quand les programmes vont être lancés bëgg naa chacun et chacune d'entre vous bu leen daw programme formation yi inscrire leen même les formations en ligne inscrire leen parce que loolu may ñuy permettre 2029 bu ñu yeggee fi ñu bëgg a yegg ñu am suffisamment de compétences d'expertise dans le parti pour mën a yeggale liggéey bi ñu war a def est-ce que may ngeen ma loolu est-ce que d'accord nañ ci loolu kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen gërëm di leen sant den wax ni nag ñun dañ ma yeewi ñun ak yéen désormais weer wu ne semaine bu ne ak suñuy programme politique le PROS est de retour parmi vous et le Sénégal va trembler parce que réew mi ñun ñoo ko moom politiquement ñu gërëm leen sant nañ ni ay militants dëgg lañu am maa ngi def silence radio mais trop c'est trop aussi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.